bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalla wasallam wa baraka ala rasulillah muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain. bokk yi kon ñu ñëw ak yéen ci xadiisu tay bi di xadiisu juróom-benneel tàmbalee wa anil miqdaad radiyallahu anhu qaal sami'tu dégg naa rasulallahi yonent bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam yaqul mi wax ne tudd naa def na jegeel achamsu jant ba yawmal qiyaama ci bis penc ba minal xalqa ci mbindeef yi xatta takuna boobu mu nekk minum ci ñoom ka miqdaari miilin niki toll ne miil. qaala wax na Sulaym ibn Aamir ar-Raawi anil miqdaad fa wallaahi gis naa ci yàlla ma adri xaw ma yaani lu mu jublu bil mil a masaafatal ardi ndax distance suuf sax amil mil wala mil ba alladi ba nga xam ne yu ko xaalu def na tusngale bi ci al aynu bët ba fa yakun tey nekk annaas nit ñi ala qadri amaalihim ci kem seeni jëf fil xalaq ci ñàq wa fa minu am na ci ñoom man ñoo xam ne yakun day nekk ilaa kaaba yi ba ci yaari dojaram min bu am na ci ñoom man koo xam ne yakkoon day nekk ilaa rokk ba tey ba ci yaari bëti woomam wa min am na ci ñoom man koo xam ne yakkoon day nekk ilaa xeq way ba ci ñaari moocam wa minhum am na ci ñoom man koo xam ne yul jimuhoo da koy laab alxaraqu ñaq wa iljaaman ak laab wa ashaara te junju rasulullahi yonte bi àlla bi sallallahu alayhi wa sallam beedi ci loxoom ilaa fii jëm ci gémmiñam rawaahu muslim. xadis boobu miqdaad moo ko nettali yal na ko yàlla doolee gërëm moo ne maa dégg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne boo ëllëgee bis penc ba yàlla taxawal mbindeef yépp pang leen jant bi dañ koy jegeñal wàcce ko ba mu jege mbindeef yi lool. nit ñi seen diggante ak jant bi lu toll ne 1000 lay doon fekk 1000 nag baat bi daa am ñaari firin daa am 1000 boo xam day firi kilomètre ak genn wàll 1000 léeg-léeg day firi bant bi ñuy tusngaloo moo tax Sulaym ibnu Aamir mi nga xam ne mooy nettalee jële ci miqdaad moo ci teg wax jooju ne miqdaad bi mu waxee lii xaw ma lan la ci jublu damaa xam boo xam daa jublu 1000 jublu ci 1000 bi nga xam day doon kilomètre ak ñu koy xool distance suuf si kilomètre ak genn wàll wala bant bi ñuy tusngaloo nga xam ne kon su fekkee danga koo firi 1000 bi nga xam ne day firi distance suuf si kon daa bëgg wax ne kon nit ñi dañuy jege jant bi lu toll ne kilomètre genn wàll boo ko doon xool ci suuf si nii noonu la leen jege wala mën naa firi ne da leen jege lool jege gu ëpp ba toll ne bant bi ñuy tusngaloo yonent bi nag bu ma waxee lii daa jàll ne nit ñi nag nañuy ñaqe bu leen jant bi jege noonu nañuy ñaqe dañ cee rawante ci kem seeni bàkkaar na mu rawante am na ñoo xam ne dañuy ñaq ba àgg seen bët yi seen dojar yi rek am ñoo xam ne dañuy seen bàkkaar day bari ñaq ba àgg ci seeni bët yi woowu am ñoo xam seeni bàkkaar gën a bari ma dem ba àgg seeni mocco mooy seen digg boo takkee tubay fi mu lay toll am ñoo xam ne àgg dem ba laab leen lëkk mooy àgg seen i gimiñ mel na ku leen ngalaab nga xam ne yonent bu waxee loolu sax nee na daa jël loxoom junj ko ci gimiñam bëgg wax ne kon am na ñoo xam ñaq bi day ñëw ba àgg fii ci seen gimiñ. xadis boobu muslim moo ko nettali it da wane rek kon dugg ci baabul xaw bi ba tey nit ki ni mu war a ragal yàlla ak taxawaayu bis penc ba ak na waxee noonu la jant bi jegee nit ñi ba te nit ñi nag di wóote lool ci ñaqaay ba ak tàngoor ba kenn seen i bàkkaar doon wóote